Mbacke mooy góor ah Cheikh Moudou Moussa Mbacke mooy góor seen liggéey bi mbaa foowu leen ñu déedéet mun na seen pënd baa may seen aras daana ku ne war naa def ni yéen doom ku ko mënta def nii ngeen koy defee na gas am leeñ mooy am pax bu pënd bu jógee jaxasu seen pënd bi doon daan na ndax pënd bu liggéeyal sëñ Bamba kat doom fa ñu fanaane sori na daana ndax pënd bu demee da yëgle ko mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp ci seen chaîne Jazboul Mouride ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di jiital ci nuyoo ak ziar yëpp nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen tañ fekke ko waaye ñaanal ko baax sunu yaakaar Serigne Cheikh Jëmm mi nga xam ne mooy sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko ba ay nalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen mbokk yi di leen ziar bu baax a baax na ci bis bi tey di ñetti fan tam xarit ci atum 1442 gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di le 23 août ci 2020 di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu mucc ak wér waaye tamit yàggal fi sunu kilifa yu baax yi xam ngeen ne tey jii ci ñetti fan tam xarit nag ñu ngi fàttaliku bis bu màgg bis bu tedd bis bu rëy bisu boo xamante ne bii bis la woon ci mboolem jullit yi waaye mboolem taalibe yi waaye mboolem Baay Faal yi muy bis bi nga xam ne sunu yaakaar di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci la wuyjee sangam bu tedd ba di Serigne Touba Cheikhul Khadim mu tombeek ñetti fan itam xarit ñii ne le 3 juin 1930 ñii ne le 9 juin 1930 waaye taarix moo baaxoo wute waaye mi ngi tombeek ñetti fan ci guddik talaata muy altine ci guddi bët set di talaata ca njaarim ci teewaayu nag mag ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo leen defar damay wax ne ñoo doon ay bëkk néegam muy ku mel ne Baye Cheikh Moudou Fatma Fall mi nga xam ne ci ay loxoom la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey Baye Cheikh Ñang mi nga xam ne daaray jëbb la nekkoon doonoon jëwriñ ja maam Cheikh wàcce ko indi ko njaarim def ko bëkk nekk daan nekk ak moom lu bari Baye Cheikh Jaw mi nga xamante ni moom it ci ñi nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk ak góor gi Wëseynu Ñang Baye Wëseynu Ñang mi nga xamante ni bi moom it ci mag ñi nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall njaarim la bokk lii la ñu mag ñi nettali nañu ñii fekk nañ demuk maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ka ca topp mooy Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbacke mi nga xam ne wax nañ ne bi maam Cheikh Ibrahima Fall wàccee liggéey moom la Serigne Mourou Moustapha Mbacke sant ngir mu indil ko Touba loolu mooy altine ci guddi bët set di talaata ci la am waaye ca talaata ja nag bañ xëyee ci lañ ko yóbbu Touba dégg naa ci làmmiñu góor gi Ibra Fall Maajoor ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram mu wax ne booba mi ngi tolloog ñi ngi gas raay bi bàyyikoo njaarim jëm Touba 1929 lañ ko tàmbali waaye fin 30 la yegg bi yàlla dogalee ñi nga xam ne tàmbali nañ liggéey bi ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall li mu joxe woon nga xam ne juróom-ñaar téeméeri nit la joxe woon te sëñ Ablaye Fall Ndar mu leen jiite woon ndax junni nit ak juróomi téeméer la tubaab yi laajoon sëñ Moudou Moustapha Mbacke Cheikh Ibrahima naroon a joxe lépp waaye Cheikh Moudou Moustapha moo ko ne seetal looy barkeloo ci mbooloo ñi ci des indi seeni mbooloo maam Cheikh joxe juróom-ñaar téeméer sëñ Ablaye Fall Ndar jiite leen équipe bi Cheikh Rafal joxe ñoo jiitu waaye bi nga xam ne dem nañ ba talaata joo xam ne wax nañ ne waxtu tàkkusaan ci la saamam Cheikh yegsi di seet si liggéey bi waaye booba xam naa mi ngi tàggatoo ak ñoom ndax dinaa dikk ci talaata joojee la ca xew ak la maam Cheikh Ibrahima Fall wax mag ñi Baye Fall Maajoor nee na keroog bi Cheikh Ibrahima ñëw mi ngi ànd ak sëñ Modou Mbend moo yoroon daamar ga di ko dawal mi ngi ànd ak ku ñuy wax Yuusu Ablaye Xaar Diop sëñ Mat Lo doomi sëñ Mambay Lo sëñ Njaay Roxeya Baye Cheikh Tall Galaw Baye Yaram Mbay nee na biñu egsee wàcc na wax ak ñoom sant leen ne leen Modou Moussa Mbacke mooy góor ah Cheikh Modou Moussa Mbacke mooy góor seen liggéey bi mbaa foowu leen ñu déedéet mun na seen pënd baa may seen aras daana ku ne war naa def ni yéen doom ku ko mënta def nii ngeen koy defee na gas am leeñ mooy am pax bu pënd bu jógee jaxasu seen pënd bi doom daan na ndax pënd bu liggéeyal sëñ Bamba kat doom fa ñuy fanaane sori na daana ndax pënd bu demee da yëgle ko def Cheikh ba ne yëgal ay way juróom lépp ci mucc lay tàbbi daan naa borom yoon wi àl leen ma liggéeyu kaay ma def ni yéen mag ñi neen ku ñu wax Jibril Géey ko sànni peel Cheikh Ibra ci wetam di jawaram janj la
mu tibb juróom-ñaari peel daal di taxaw ne gis ngeen ñu ne waaw mu ne man it doom gis naa leen daan na waaw fu Tuubaa féete mag ñi di ko joxañ mu ne bàyyi leen ko xam naa ko doom daan na maa ngi bëgg a mat góor loolee bisub talaata la kon ndekete Cheikh Ibra ngi tàggatoog mag ñi ndax benn mooy maa ngi bëgg a mat góor loolu wax la bi ci desit mooy na ngeen ma seedal ni ñëwoon naa ci liggéey bi loolu it ak tàggatoo la ndekete mag ñi xamuñu li xew waaye booba Cheikh Ibra day tàggatoog ñoom ba mu leen ñaanalee ba pare daal di yéegaat ci oto bi jégg natt boobu ñu natt ci kanam mooy fi ñu war a gas natt bi jëm daara guy ngéen wax nañ ne fa la saam Cheikh Ibrahima Fall mujj loolu bisub talaata la ba talaata ja dellu see altine ci guddi fa leen Cheikh Ibrahima romb jëm Touba ndax Baye Fall Maajoor nee na altine ja fañ fanaan ci guddi ga keruk sump la ñu tëdd ca keruk ngoon ga ci guddi ga fa la ñu Cheikh Ibrahima romb jëm Touba bañ xëyee yoonu Touba mbooloo mi bëri lool asamaan dafa taw keruk ndox mu bëri nee na comme am na ku ñuy yilif ci tubaab yi nga xam ne moo doon suñu maître ci wàllu ngas bu raay bi biñ ñëwee tàgg ko na ko kat suñu kilifa gi jiite woon liggéey bi moo fi bàyyi ko mu ne kan góor la ñu ne ko waaw mu ne ndax bàyyi na fi njaboot ñu ne ko waaw ndax ñu fi bëri ak njabootam lañ mu ne kon bu ngeen bëggee dem leen Baye Fall Maajoor nee na keroog biñ jógee ca ngas ma pour fekke ji denc ba ci talaata ji nee na biñ ñëwee Touba comme dox bi dañ doon dox te yeex nañoo yegg si fekk nañ la cay farata lépp ñu def ko ñu wàññi ku ñëw njaarim waaye bii nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tàggatoo nag nga xam ne altine la fatu waaye bi mu xëyee ci altine ji la ñu mag ñi nettali loolu Baye am ni ñang moo ma ko wax fa gébbu te nee na Baye Cheikh Ñang Baye moo ko wax te Baye Cheikh Ñang wax nañ ne keroog bi saam Cheikh di dem booba Baye Cheikh Ñang moo koy bës ndax daf ko ne Cheikh bës damaa bëgg nga bës ma daal di tàggatoo ak moom foofu ay wax la danaa ci dikk bi nga xam ne saam Cheikh mi ngi fatu ci altine ji daa xëy ci suba gi Baye Cheikh Ñang nee na ne leen lépp lu newut ci kër gi na ngeen ko yut sëñ Modou Moustapha Mbacké ni ngeen buub lépp yóbbul ma sëñ Modou Moustapha Mbacké nee na ñuy jël bagage yi di yóbbu njaareem ci kër di yóbbu ci kër gu mag gi di jële kër Cheikh di yóbbu ba di dajji lal yi nee na biñu demee bay waxtu timis mu ne Cheikh Ñang nee ma ne Fall mu ne ma waa kër gi dara desu fi yee ñu ne ko Fall mu ne daraa ngi fi ñu ne ko dee dara desu fi mu ne waaw góor Baye Cheikh Ñang nee ma ne ko Fall juróom-ñeent fukki dërëm dee ngi fi mu ne juróom-ñeent fukki yi Cheikh Ñang mu demee nee ma ne ko diw moo fi ñëw indi ñaar fukk am ko ànd ak bàyyam ñëw joxe fukki dërëm am ko xam ne ñoo jàppoon ay bagaasam ci raay bi waaye bañ ko bàyyee libéré ko mu ñëw moom joxe na addiya nangam maanaam mu di ko calcul di ko wax ba mat juróom-ñeent fukk mu ne gars yi de góor lañ waaw leen góor waaye ba bañuy fay wax bàyyi jëf loolu la Cheikh Ibrahima mujj a wax ak mag ñi ba bañuy fay wax bàyyi jëf loola tàggatoo la woon ci waxtu woowee daan na ko Cheikh bës ma Baye Cheikh Ñang nee ma di ko bës ba mu ba egsi ci bay jege bopp bi mu ne ma Cheikh ma ne Fall mu ne ma dama bëgg bu ma fi jógee na ñëpp topp Moustapha Fall Cheikh ma ne Fall mu ne bu ma fi jógee na ñëpp topp Moustapha Fall Baye Cheikh Ñang nee sama xel na yar am lum ci lum dem nee ma daal di jooy nee na fekk maa ngi ko tiim nee fi may jooy samay rongañ dal Cheikh Ibra Fall mu sigg na ma Cheikh Ñang mbaa da ngay jooy ma ne ko waaw Fall mu ne looy jooy doom dama bëgg waxtaan yow ngay jooy boo jooyee kat duñ waxtaan duñ waxtaan Cheikh dama bëgg su ma fi jógee na ñëpp topp Moustapha Fall sama lal bii man Ibra Fall ku mag na ngeen ma ko toppal lu mag ci moom dana dugg ci biir mu motale ko loola waxoon na ko bu yàgg loola mag ñi nettali Baye Abdou Ñang wax na ma ko ak mag ñi nga xam ne fekke woon nañ Cheikh Ibra tàggatoo ak ñoom ndekete ne suuti nag lii nag ma cay teg Baye Moustapha Seck moom ma ko nettali waaye lee nag maa ngi ko dégg ci Baye Cheikh Ñang bu gébb Baye Amdi Ñang mu Baye Cheikh Ñang bu gébb moo ma ko wax waaye lii ma ciy teg nag Baye Moustapha Seck moo ma ko nettali nee na Cheikh Mouhamadou Bachir daal di yegsi mu kooku Baye Cheikh Ñang na ko Serigne Bassirou Mbacke day nuyoo mu daal di waajal la mu koy nuyoo ndax Cheikh Ibra Fall daawul jox doomu Sëriñ Tuubaa lu day waajal addiya bala mu koy jox loxo bi mu waxtaanee moom pare sëñ Bassirou daal di tàggatoog moom mu ne ko Mouhamadou Bachir fanaanal ndax sa baay dama diggoon ngan daa di teg ne te kat àpp naa ko ba ci soxna may caat ma te man kat jug naa ba noppi ma ne fanaanal sa baay dama diggoon ngan àpp naa ko ba ci soxna may caat ma te man kat jug naa ba noppi wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Bachir daal di joxe ngant nga la waroon defee daal di mujj fanaan nga xam ne léegi mujj fanaan nag ndekete booba wàccaay wa sëñ Bassirou mënu caa ñàkk ndax moom mooy ko indi Touba loolu it Cheikh Ibra Fall teg te ne ko soo fanaanee danaa la booleeg mbooloo boo fanaanee danaa la booleeg mbooloo waaye mbooloo mi la ma Baye Moustapha Seck nee na ma yegg si nañ ci mbooloo mi fii jamono toll fi ne yegg si nañ ci loolee léegi nag ba loola amee
sëñ Modou Moustapha bi saam Cheikh nag wàccee sëñ Bassirou daal di koy wax sëñ Modou Moustapha mu ne ko nañ ko indi Touba. kon ma fàttali ne Cheikh Mouhamadul Bachir moo indi ku tedd ki Touba 1927 keroog bi mu làqoo ci njëriñ ba yàlla dogal sëñ Modou Moustapha ñëw ba xam ne dem nga am na bañ waajalee oto ba ko war a yóbbu Touba muy marqué defe naa su ma juum marqué Dalaay te sëñ Balla Coro moomoon ko duut Cissé di doon sëfooru sëñ Balla Coro di sëfoor di bokk ci kër sëñ Balla Coro ña indi sëriñ bi Touba muy sëñ Mat Lamin Diop Dagana sëñ Cheikh Xari Dieng Diop sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg Mouhamadan Tandaxi sëriñ Bassirou juróom yii ak duut Cissé ma ko doon dawal muy juróom benn yi indi sëñ bi Touba sëñ Bassirou nga xam ne moo jiite convoi boobu ndax sëñ Modou Moussa demul dégg naa ci Baye Cheikh Fatak Diop mu ne keroog yéegoon naa sëñ Modou Moussa mën a wàcc ñu des ci kër gi kon waxtu woowee ñu indi sëriñ bi Touba ba ñuy indi sëñ bi Touba yàlla dogal na it sëñ Bassirou moo indi sëñ bi Touba waaye keroog ba suñ borom dogalee itam maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko njaarim mooy ci ñetti fan tam xarit yi bis ni ki tey Cheikh Mouhamadou Bachir fanaan moom it moom mooy ki indi sëriñ Touba Cheikh Ibrahima Fall ci kanamu ku tedd kii di Cheikhul Khadim wax nañ ne biñ dikkee Touba itam bi nga xam ne loola am na nga xam ne sa borom dogal na dem gi am na bañ indi ko Touba te mi ngi fekk raay bi egseegut njaarim booba toll nañ dala waaye Cheikh Ibrahima Fall barkeelu na ca wax naa léegi daal di dem tàggatoog ñoom bi yàlla dogalee nag ñu egsi Touba mag ñi nee nañ kë sëñ Fallu lañ ko fanaanal loolu dégg naa ko ñu ne kë sëñ Fallu lañ ko fanaanal dégg naa ci làmmiñu Baye Moustapha Seck mu wax ma ne ma ku ñuy wax yaay Fat Diagne wala yaay Astu Diagne moo ko nettali nee na ko keroog bi ñuy indi saamam Cheikh dafa fekk maa ayee njëlul sëñ Fallu nee na togg añ togg reer nee na coono yi jàpp ma gëmmentu ma nelaw nee na ci fajar gi may wut mattam poftan mu ma tàngale café nee na séen ci biir mbaar mi luñ sànge luñ tëral sàng ko mbàjjum leen nee na ma ñëw ci kenn ci soxna yi nga xam ne ci mag ñi la bokk moo ma fa jiitu ma ne ko waaw lii ma séen ci biir ñu sàng ko moom lu mu doon ma ne ma santal yàlla samaam Cheikh Ibra Fall lañ fi indi biig santal yàlla samaam Cheikh Ibra Fall lañ fi indi biig bañ xëyee itam mag ñi nee nañ ñu waajaloon fii ñu denc ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir denc ko fa waaye bi loolaw amee ndekete sëñ Mat Lamin Diop Dagana wala boog maanaam sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Ahmadou Ndumbe sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Ahmadou Ndumbe ndekete ñoom la dénkoon na leen boppam pour wax leen bu ma fi jógee barab baa nga ne ndax fii ñu ko denc tey mooy jàkk ji sëñ Touba njëkk julli ci Touba ku la ko laaj mooy neer barabu Cheikh Ibra ba mu fa jullee la ko ne dénk naa la barab bi na nga ko wormaal Cheikh Ibra dagg bant samp ko fa keroog ba mu fi bàyyi ko bañ laajee sëñ Daam Abdourahmane la ak sëñ Mandumbe la joxañ daan na bis day ànd nañ ba xee mu samp fa bant daan na kër bu ko yàlla dogalee fii mooy daara ji loole Cheikh Ibra itam joxe woon ndigal ne lépp luñ denc ku tedd ki ci biir suuf nañ ko def dubleel ay yoon ba mu gën a xóot ci biir suuf ngir ñu denc ko fa ndax du féete sëñ Touba kaw loola sëñ Modou Mbenda la ko dénkoon gis naa sëñ Modou Ablaye wax na sëñ Modou Mbenda ko nettali ma nga ca waxtaanu Mouride Sadikh te loolu it firnde li mooy mag ñi fekke denc ba it wax nañ ne fañ ko denc tànk mënu foo pour mu teg fa tànkam ci suuf jafe woon na lool ndax xóotaay te moo ko santaane woon bi ci des it mooy lam ñaanoon yàlla ngir gën a suufe ku tedd ki mooy féete ko suuf loolu yàlla defal na ko ndax tey boo taxee fii ci barabu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim boo xoolee armée li Touba yi aw xur lay doon ci yow kon day mel ne sëñ Bamba nga ci tund ba waaye Cheikh Rafal nga ci xur wa loolu la santaane woon kon nag noo ngi ñaan sunu borom mu dolli ko ay leer dolli ko ay ngërëm taas ñu ci barkeem yàggal fi njabootam gii la ko dalee ci Serigne Cheikh jëmb ba ci ñi nga xam ne kenn ku ci nekk tey yaa fi nekkal sa wayjur di doomi Cheikh Ibra muy góor muy jigéen yàggal fi itam mag ñi nga xam ne Cheikh Ibra lañ àndaloon di liggéey bi te sa borom dogal ñu joxewoon ko seen bopp mooy ña ko tàmbalee ca Gànjul ba ci ñi nga xam ne Cheikh Mourou Moustapha Fall leen wàcce ci daara ji ndax keroog ba muy tàggatoog mag ñi dégg naa ci làmmiñu Baye Moustapha Seck dégg ci làmmiñu Baye Amdi Ñang ci gébbu moo wax ma ne ma bàyyam keroog wax ne Cheikh Ñang ma ne mu ne Fall mu ne diw am na ngërëm la yàlla gërëm naa ko wàcce naa ko Cheikh Ñang nee ma ne Fall mu ne ma diw am na ngërëm la yàlla wàcce naa ko Cheikh Ñang nee ma ne Fall mu ne ma diw am na ngërëm la yàlla wàcce naa ko
waaye Cheikh Ñang nee ma ne Fall mënuma diw ak diw ak diw am nañ ngërëmal yàlla waaye wàcce gu ma leen Moustapha Fall dana leen wàcc ñooñee nag nga xam ne ci mag ñu mujj ñi lañ bokk ñoo ngi ñaan sunu borom mbooleem ku fi nekk tey toogal leen fi di jëfe ndigal li nga xam ne bàyyi nañ ko fi te mooy la Cheikh Ibra tegoon seen loxo yàlla na yàlla yàggal leen fi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall di sant nag ak ñaanal bu baax mbooleem ñi ñuy topp ci àddina bi yépp nag di ñaan sunu borom ci barke bis bi nga xam ne mooy bis biñ noppee gis sunu yaakaar ja di Babul Mouridina di maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf di ñetti fan itam xarit di altine ci guddi ba sedd talaata sama borom dogal mu fekk sangam bu tedd bi Serigne Touba Cheikhul Khadim ñi ngi ñaan yàlla na yàlla jaare ci defar suñuy biir àddina ak àllaaxira